la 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 ilaha illallah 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 la ilaha. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moussa ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di jël sunu nuyoo di ko teg ci loxol Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Saleh di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax wala fi dañuy wax ni lu gën a jege gën a yeylu waa di ko nuyu mu jël sunu nuyoo tegal ñu ko loxol Serigne Mountakha Mbacke jàllale ñu ko ba ci Serigne Amdi Khady jàllale ñu ko ba ci Serigne Cheikh Ndigal ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni sama borom def na ñu fekkwaat muy mbalem Touba mu doon liggéey boo xamante ni lu yàgg la ndax dañuy wax ni Cheikh Ibrahima bi mu ñëwee kër Serigne Touba daa waxoon ni bàyyi leen may bale ak di root ak di soq ak di wal loolee nag moom la ñuy topp ba tey jii ñu jotaat ndigal ci ki fi nekkal Serigne Touba tey muy Serigne Mountakha joxaat ko ki fi nekkal Cheikh Ibrahima muy Serigne Amdi Khady di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ànd wér waaye mu jokkalaat ko ba ci sunu wayjur yi Serigne Cheikh Ndigal Fall yàlla dogal mu génn ñu ngi koy ñaanal sama borom defal ko tawféex ak wér waaye di ñaanal taalibe yëpp donga yi sama borom defal leen tawféex ak wér ndax lépp loo xam te ne Serigne Touba bëgg na ko rek donga yi dinañ ko def te buñ nee taalibe yi nag Cheikh Ibrahima Fall mooy murid bu mag ba lii lépp ci moom lañ ko reyee ndax Serigne Touba kat li sëñ Moussa Ka wax ni wax na ne tuuti kon fekk Bamba lépp mbiram ba kenn du jot ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy taxe kon day mel ni Cheikh Ibrahima la mu waxoon ni Serigne Touba de bu doon aw ñam la man mii may raxasu mi bala ngaa dem ci ñam bi ci man ngay jaar raxasu ba set ma wax la boo àggee ni ngay def boo fa jógee tamit ci man ngay jaaraat ma wax la nan nga koy jariñoo loolee nag moo tax Serigne Saliou Mbacke daan ko war maan naan sama baay Cheikh Ibrahima te dégg naa fekke woon na Cheikh Ibrahima fa njaareem booba ci ñu jàbbaal ma ci kàddu gi saayir xëy na tout tànk la woon waaw mu yëkkati ko daax diis na gann de waaye baat booba kenn ku ne xam ne ni fireeku na ci Serigne Saliou kenn ku ne xam ne ne bi mu toogee Serigne Touba diis na gan mat na ko sëkk lépp loo xam te ne Serigne Touba mébétoon na ko ci yoon wi mébét ko ci mag ñi mébét ko ci ndaw ñi Serigne Saliou moom moo ko àggale ndax ñun ñii di wax ak yéen misaal lañ ci keroog bi may ñëw ci kër gi 1995 juróom-ñaari at rek laa boot te motagut soo wajur andi ma fi ni ma boo àggee nga liggéeyal Serigne Saliou ñu nekk fi di ko liggéeyal ba noppi kaa gis ci saayir liggéeyal Serigne Cheikh Mbacke Saliou ba mu wàcc na suñu wajur dénkoon ñu tamit ni naa leen di dégg kër Serigne Saliou loolu moo tax sabab bii lépp loo xamante ni ndigal la lu jug ñu jug ànd ci ak sunu wayjur ñu xam ni ñun defarug Serigne Saliou lañ buñ tàmbalee ab liggéey ñu ngi ko tàmbalee ci ay loxoom mbale mii nag ndigal la loo xamante ni ñun murid yëpp la war rawatina ñun Baye Fall ndax dañuy teeru bis boo xamante ni ñun murid yi moo gën ci ñun weer yëpp mooy weeru safar di fukki fan ak juróom-ñett di bis bi nga xamante ni ci la Serigne Touba bàyyi ko woon fii doon liggéey li boromam ba mu xamal ni ko lépp loo doon wut rek may naa la ko bis ni ki tey Serigne bi bis bi moo ko daan def fa njaareem
waaye nag wax nañ ni Serigne Fallou Mbacke moo ko woote fii ci Touba waaye nag sama sang ba muy Serigne Sall da cee waxoon kàddu gu yéeme muy bis bii ñaar ñoo xamante ni toog nañ kii fonk ko kii sàgg na ko suñ doxee ba déwén dinañ amuk wute loolu moo tax ñun ñii ñu fonk ko téye ko ak suñu fukki loxo di ko waajal nag ci taxsimuhu bi sunnati ci bale dëkk bi ba mu set sellal dëkk bi waaye tamit sellal suñuy jëmm ndax buñ sellalee dëkk bi te sellalul suñu jëmm day des sëriñ bi daa bëgg ñu sellal dëkk bi sellal suñu jëmm waaye teeru gan yi ci ak sell ak set ngir tamit nam ko waxee woon ci nañ ma santale yàlla ci jàng alxuraan jàng xasiida si karturu yàlla berne waaye loolu lépp ba lañ koy def ak sell moo jiitu ndax cet lislaam ak cet daa bokk ci lislaam moo tax ñuy sellal bërëb bii waaye bërëb bii ñuy sellal nag ba toll fi muy kër Serigne Saliou ni ma ko waxee léegi bërëb bu nu miin la ndax ñun ñii 2007 ci mujjug Serigne Saliou ci saayir bi mu ñu jëlee daara ja woonu bi ñu ñëwee fii da daan def bu tàkkusaanee mu woolu nu ber nañu waaye bu fajar jotee 7 heures mu wax nu kees gi nan ko bu for ko kon mel na ni lii ñuy def lu ñu tàmb la te daan nañ ko def ànd ci ak ay seede lu ci mel ni sëñ Mbacke Taïf sëñ Mortala ak sëñ Mbacke Madina loolee nag Serigne Saliou kenn xamul lu mu ci jubloon te daan nañu ko def loo bu ñu xëyee mu ni for leen kees gi waaye mel na ni buñ ci amee lu ñuy rëccu rek def loo ga mu ñu ko daan def loo ñu daan def fukk tey bu doon tey la junni la ñuy def kon loolu rek lañ ciy rëccu ndax lépp loo xam te ne defaroon nañ ko Serigne Saliou benn rek fay nañu ko fukk ndax daan wax naan sama borom day saa boo jéegoo benn jéegoo wuti ko day daw daat lay gàttandu te loolee feeñ ci jëmmam ji baax a baax kon ñoo ngi koy ñaanal yàlla dolli ko tawfeex fa mu ne ak njabootam ga Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Serigne Moustapha ak kilifa yi diine yëpp di ñaan Serigne Bassirou yàgg fi waaye taalibe yi tamit Serigne Touba defal leen ñu jekku màggal gi ñu dugg ceeg bisimilah àggale ko alhamdulilah lépp loo xam te ne Serigne Touba bëgg na ko rek Cheikh Ibra dina ànd ak taalibe yi defal ko ko asalaamaaleykum. La ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar te di leen balaq te di leen baal te ñaan suñu borom sax boo leen jéggal mboolem rëcc rëcc yi xam nañu xamul ñu ngi fii ci jumaa ji kër Sëriñ Mourtala yànd ko waa daayira Xidmatu Xadim ñu mboolem mi seetal jumaay Tuubaa guddi ajuma gu jot ñu nekk fii nag ci premier safar tey ji yem ak alxames ajuma bokk ñi nekk fii di setal li wër jumaa ji ak dëkk bi rëpp waa daayira Xidmatu Xadim nag ñu baaxoo amee fii ci waañ wi ànd ko social jëwriñ Sëriñ Saalu Sey
ak jëwriñu daara ji sëñ Modou Diop ak jëwriñu soxna yi soxna Lo Guèye ànd ak waa social nag ñu ngi nii ci waañ wi ñu baaxoo ko an mu jot premier safar ñu togg ay berne yoo xam si ne takku na lool jox ko mbokki taalibe yi ak ñi xam si ne ñooy ñëpp ñoo xam si ne ñoo ngi bale ay daayira yi yëpp ndekki yeeg yëpp wax dëgg yàlla yëpp bari na añ yaa ngi nit ñi nekk ci soxna yi pasteefu lool ànd ko commission sociale ñu jàmbaare lool di sant mboolem nag waa daayira bi ñëpp rek ci laaj bi ñoo ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax taxaw gi ñu taxaw ci liggéey bi waaw xewel yi nag moom yaatu na lool maanaam ñëpp xañ nañ ci moom yëmaluwuñ ko ci daayira bi rek ndax bu doon daayira bi rek mbane yi ñu taal yëpp duñ ko taal waaye mbokk taalib yi nga xam si ne dañuy liggéey tey bëgg a xewlu moo tax ñi togg xewel yi waaw kon yëmaluwuñ ko ci waa daayira bi yëpp moom képp koo xam si ne dem nga ba am yitte ci xewel yi rek boo ñëwee incha allah rabbi da nga xewlu waaw yokk gi nag moom am na moom ndax xewel yi moom tabaarkàlla moom mbir mi moo demee noonu mbirum sëriñ bi saa su ne waxtu wu ne moom day gën a yokk rek waaw lan defoon daaw bu ñëwee dañ koy jéem a yokk kon nag ak yokkate am na ci bu baax a baax a baax a baax a baax li may soññee nag mooy sant rek ak ñi gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax rawatina commission sociale bi ñu gën cee bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax te jàppaat yi te gën koo doolewaat waaw ndax donte nag diggante bi ñu koy laaj sax xaw naa jàmp waaye mbokk yi def nañ ci ak taale bu ak pëste bu baax a baax a baax kon ñoo ngi ci soññ suñu bopp diñu soññ mbokk yëpp ñu gën cee jàppaat bu baax a baax a baax liggéey bi tamit ñoo ngi ci soññ mbokk taale bi yi nga xam si ne ñoo ngi koy gis te bëgg cee bokk tamit ñi dinañ ci soññ bu baax a baax te xam ne liggéey bi moom jëfewut kon ñoo ngi leen ci soññ bu baax a baax te xam ne ñun ñëpp dañoo war kon ñoo ngi ci soññ mbokk yi ñu gën cee jàpp bu baax a baax ñëw bindu ci daara ji ànd ko ñun liggéey bi ndax mbooloo mooy doole waaye booloo moo tax ñu naan doole buñ booloo rek liggéey bi mën naa gën a yomb lool kon ñoo ngi ci soññ mbokk yi di leen ci ñaax ñi gën cee bokk gën cee jàppaat bu baax a baax